seen cabine Serigne Abdou Khoudoss Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam. est-ce que ci noonu nag mu nekkoon lu doy waar lool ñëpp daal di jaaxle bi Aïcha waxee loolu waxee ne Demba xoolal ki nga xam ne moom mooy ummi mooy xaritu Maya bi mu ne ko montre bi mu takk ak téléphone bi mu yor dama ko xàmmee ci kenn ci ñi nga xam ne ñoo ma kidnappé woon gëm naa ne moom mii ci la bokk. waxtu woowu Maya mer na trop ndax jàpp na ne Aïcha dafa doon def ay provocation ngir tuumaal xaritam boobu ngir mën koo takkal ndax xam na ne moom ak ummi ñoo ànd lu ñuy def ñoo koy ànd ñoom ñaar. noonu Maya ngir bañ a yàq xew bi ak bañ a indi coow mu daal di mer ne ko ummi nañu dem mais ba ñuy génn la ñu gis police daal di wàcc ak otoom fekk boobu am na ñu fa nekkoon ci mbokk yi mais ñi fa des bari wuñu woon ndax boobu presque sara si jeex na waaye bi police wàccee dañoo civilu mais oto bi ñu indi oto police la bi ñu ñëwee ñu daal di nuyu mbooloo mi ñëpp taxaw ñu ne ñoo ngi jéggalu police la ñëpp taxaw xam nga kenn mënatul génn léegi ndax xamuñu kan la police di soxla ak lan la soxla. noonu kenn ci élément police yi daal di ne ñoo ngi jéggalu nag ni ñu fi ñëwee ak waxtu wi ñu fi ñëw ak li ñu fi fekk muy sarax dafa am benn élément bu ñu signalé ñu war a ñëw pour def benn enquête boo xam ne daa am ku ñu soxla koo xam ne moom la ñu war a yóbbu ngir laaj ko maanaam enquête la ñuy def ak moom. noonu nag bi nga xamee ne policiers yi ñëw nañ daal di ne ndax ku ñuy wax monsieur Amadou Sow moo ngi fi ñu gën ko xam ci Ars. noonu Ars xaritu Demba daal di ne kañap tiit nag neen maa ngi nii man maay Amadou Sow man la ñuy wax Ars mu ne ko dañu la soxla woon de ma gis la pour laaj la. noonu Ars daal di leen xool neen baax na noonu nag Aïcha ak ki nga xam ne mooy ummi mënatuñoo dem ñu daal di taxaw ndax boobu kenn mënatul dem ndax police yaa ngi taxaw ci buntu kër gi. Ars daal di dugg ak ñoom ci biir perron bi foo xam ne kenn newu fi ak kenn ci élément police bi mu daal di koy wax ne ko dafa am benn enquête bu ñu doon mëni depuis ay quelques mois maanaam soxna si di Aïcha di jabaru sa xarit Demba dañ ko kidnappé woon. mu ne ko waaw mu ne ko ndax xam nga ku tudd diw wax ko benn tur Ars neen kooku xaw ma ko de mu ne ko ndax yëgoon nga kidnapping bi. mu ne ko waaw yëgoon naa ko mu ne ko waxtu wi muy am fan nga nekkoon mu ne ko boobu sama kër laa nekkoon. mu ne ko léegi lu ñuy firndeel ne sa kër nga nekkoon lu ñuy firndeel ne xamoo diw lu ñuy firndeel ne yow sa yoon nekkut ci taqewoo ci laalewoo ci mbir moomu nañ dem ba ci commissariat bi ci police bi bu ko defee nga leerañu loolu faaw ñu ànd ak yow dem police. noonu la ñu daal di ànd ak Ars nag mu ngi am gàcce loolu rus lool ronga ñi tàmbali génn nag mu mer trop. noonu la ki nga xam ne mooy Ars di ànd ak policiers yi ñu jiital ko ngir yëbbu ko Demba daal di ñëw taxaw ne leen déet yéen fan ngeen jëmee sama xarit bii kii bu leen ko yëbbu kii defut waxut lan moo xew. noonu kenn ci élément police ne ko sëñ bi yow yaay Demba mu ne ko waaw mu ne ko soo bëggee xam lan la sa xarit def dañuy fekk commissariat sàngam waaye moom day am question yu ñu ko war a laaj faaw mu ànd ak ñun dem. noonu nag Aïcha nag daal di jaaxle. Maya ak ki nga xam ne mooy ummi daal di xool Aïcha daal di koy cippatu noonu Aïcha ne ko yaa ngi dem waaye yàlla xam na ne dinaa dem police def porte plainte ndax yow mi ñi ma kidnappé woon ci nga bokk. ba muy wax loolu ba police yaa ngi koy dégg noonu kenn taxaw ne ko kenn moo bokk ci ñi kidnappé mu ne ko ummi mii ndax montre bi ak téléphone bii dama koo xàmmee. noonu policier bi ne ko déedéet yaa ngi juum kii recherche yi ñu def yëpp gisuñ ci turam. gisuñ ci sax luy niroog moom benn piste lañ amagum actuellement nii am nañ ñaari piste boobu ak kenn muy ñett te ñetteel bi mooy sax sa xaritu jëkkër bii nga xam ne mooy Ars moo tax ñu war koo yóbbu. bi ñu waxee loolu ki nga xam ne mooy Demba ak Aïcha ñëpp daal di ne waaw daal di yëkkati seen loxo yi ku ne yenn sa loxo laa Ars loolu mënta nekk waaye Demba ne loolu kay mënta nekk Ars waru cee mën a bokk waaye Ars yoonam newu ci.
jamono yooyu ki nga xam ne mooy tàntay Demba ji moo ngi kontaan moom mi nga xam ne mooy Astou ndax moom dafa jaaxle woon dafa meroon ndax humiliation bi ñu ko def ci xew bi waaye bi liy amee daf cee kontaan Demba dafa gëstu rek gis ko muy ree di muuñ Demba daal di koy xeelu tante ji daal di rus changé waat caractère noonu lañu yóbboo ars ki nga xam ne mooy Maya ak ummi ñoom daal di dellu Aïssa nag toog daal di jaaxle Demba ñëw toog ci wetam ak ki nga xam ne mooy Dieynaba boobu nag mbokk yi tàggatoo nañ bay ñibbi nga xam ne ñu néew a néew ñoo fa des Astou sax dafa daal di jël ay bagaasam daal di génn ndax Astou léegi nekkatul ci kër gi dafa dem tuxu luyee feneen dëkk fa ndax li tax mooy problème bi mu amoon ak ki nga xam ne mooy yaay Demba sa ñàkk déggoo moo waraloon loolu ndax Astou dafa nekk nit ku gaaw a gedd gaaw a mer moom pirib dib rek mu génn dem te ba mu génnee ba léegi nag ñëwaatul dëj bi rek moo ko fi bàyyi woon comme jeex na mu daal di génn dem noonu nag Demba daal di toog ak ki nga xam ne mooy Dieynaba ak Aïcha ngir ñu waxtaan Aïcha di jooy nag Demba toog ci wetam ne ko Aïcha man tey bu doon sama sago nga bàyyi ñii nii Maya mii ak ummi mii ni ma leen def nga def leen ko gisoo man Maya di raaw xew bi nuyu ma la def ma fay ko xaalisu njaal bi ma jox sa jëluma ko gis nga bu baax bi ma ko sànnee bi ma ko joxee dama ne ko teg ko mu teg ko ma wax sama benn tàntam mu jël ko ngir dugal ko teg ko foofu fi ñuy dajalee xaalisu njaal bi sama benn mbokk yaay moom laa wax mu jël ko nga xam ne man sax laaluma xaalisam man ak moom seqatuñu dara jàmm lañu seq ak maslaa te li tax mooy maslaa ak moom xam nga ko kon nag xaritam bii di ànd ak moom soo ko accusé ne moom laale na ci ñi nga xam ne ñoo la kidnappé te fekk loolu amul loolu day gën a yokk ci mbiri problème rek nangam commencé di wax Aïssa na ko yow Demba xam nga bu baax xam nga moom bu baax xam nga ne man du ma fen gis nga li ma la wax nii moom laa gis policiers yi waruñ fi woon bàyyi kii nga xam ne moom mooy ummi te li ma gën a métti nag mooy Ars mi ñu jël yëbbu ko Ars wu lan la Ars lan la war a jotee ak sama kidnapping lan la ci yoonu Ars Demba ne man mii kay moo ma jaaxal yow rek yaa ma fi bàyyi yow laay waxal ni su ma waxee ak yow ba pare doo dem police ndax Ars bi mbir mi am maa ngi doon dégganteeg moom Ars maa ngi doon weccanteeg moom xalaat te boole ci tamit moom Ars ci boppam mbir mi fekk ko fa fekk këram la ko fekk man loolu nan la mën a nekkee Ars waru cee mën a takk waru cee mën a laale ndax Ars yow biñ may lay may rek boobu Ars juboo nañ kon lan moo war a nekk problème bi ndax Ars maa ngi doon dégganteeg moom maa ngi doon waxtaan ak moom lan mooy problème bi noonu Aïcha ne man defe damay bëgg a jommi affaire daf maa jëlee kaw man même Dieynaba daal ne même man mii de yii fi kat daf maa jëlee kaw man bi police wàccee foogoon naa ne sax ummi mii nga xam ne moom nga accusé moom la ñuy jàpp sax waaye ndekete Ars la ñuy jàpp Ars de warta def lii Ars de bu defee lii dinaa jommi ci àdduna man ci lay bàyyi àdduna dem leen baax na léegi comme nit ñi dem nañ léegi mën ngeen a dal ngeen reposé wu noppalu man maa ngi nii di dem su ma demee waxtaan ak ñoom ba xam lan moo xew ndax sama xarit bii di Ars yoonam nekku ci kon waruñu ko cee taqal wala ñu ko ciy téye noonu dem ba dem ci commissariat ba bi mu demee ñu wan ko Ars ma gis Ars ni ñu ko tëjee ci giri bi mu tumuraanke lool Demba bi mu ko gisee yaramam daal di daw mu ñëw ba tolloog moom Ars daal di jooy daal di téye loxo Demba ne ko wallaahi waatal naa la ci yàlla ne dañ maa tuumaal waaye affaire Aïssa bii taqeewuma ci laalewuma ci sama yoon itam nekku ci noonu Demba ne ko li nga wax dëgg la te gëm naa la loolu moom fi tax a ñëw ngir ñu bàyyi la nga dellu ci sa yitte moo tax ma ñëw fi noonu nag ki nga xam ne mooy Demba daal di gisante kenn ci inspecteur yi nga xam ne ñoo yoroon enquête boobu mu ne ko man de dama bëggoon waxtaan ak yow ndax soxna si ñu kidnappé sama soxna la pelante bi mu defoon fii ak yépp ci sama ndigal la maanaam lépp daal man maay kilifa gi bu ngeen amee ku ngeen rendre compte man la war a doon waaye nag li ma jaaxal mooy da ngeen a téye koo xam ne waxtu wi mbir yi di am moo ma doon xelal di ma jàppale moom mi nga xam ne mooy sama xarit di Ars te moo ngi woon këram kon moom laalewu ci taqewu ci bu ngeen koy téye xanaa kon leneen ngeen koy téye mais nekkul affaire kidnapping bi inspecteur bi daal di waxtaan ak moom ne ko dama bëgg waxtaan ak yow àdduna bi lépp mën a nekk loo xalaat ne mënta nekk rek mën na nekk ñun suñu liggéey dafa vigilant goo xam ne yow miy jëkkëram sax bu ñu waxoon yow yaa ko kidnappé sax dinañ ñëw jàpp la
ndax dañoo nekk ci enquête bi nag mënaguñoo xóotal mënaguñoo leeral lépp mais daal li ma la mën a leeral mooy dafa am kenn ku ñu jàpp koo xam ne li tax ñu jàpp ko mooy dafa kidnappé woon benn xale bu jigéen boo xam ne exam la woon di ko fitnaal di ko violé di jaar ak moom fu bari ba ñu jàpp ko bi ñu ko jàppee soupçon yi ñu am ci moom dafa bari trop ndax moom ni mu doon solo ni mu doon masque woo jamono boo xamee ne moo ngi dem ci xale bu jigéen boobu ak ni mu doon comporté woo ak façon kidnapping bi dafa am ak niroo lool rassemblement trop ak ki nga xam ne mooy Aïssa sa jabar ni ñu ko kidnappé dañoo niroo trop niroo googu ñu niroo nag moo tax bu ñu ko teewee ñu laaj ko loolu enquête ko ba moom mu avoué nangu ne mbir moomu ci la bokkoon waaye nag li ñu jaaxal mooy mbooloo mi mu àndaloon ci mbir moomu yëpp nee na xamu leen dañ koo fay xaalis rek pour mu def ko waaye ñoom xamantewul ak ñoom xamut fan lañ dëkk jël nañ téléphone am laaj ko nanguwu ñoo jox benn numéro te gisuñu benn numéro boo xam ne jokkoo na ak moom parce que téléphone bi ñu ko jàppee téléphone simple la ñoo ngi koy fitnaal nag di ko laaj waaye nangu ta wax bi mu sonnee leen la nangoo wax mooy dafa wax ne daal kenn laa ci xam ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon kidnapping boobu ñu doon kidnapping soxna soosu di Aïcha mooy benn xaritu jëkkëram ba ñuy wax Ars te turam di Amadou Sow kooku moom xamante woon nañ lu yàgg ndax ñoo bokk koñ même gang bi ñoo ko bokk loolu moo tax ñu jàpp ki nga xam ne mooy Ars noonu ki nga xam ne mooy dem ba ne ko waaw dëgg la sama xarit Ars koñ bi mu dëkk dafa bëri bandi te gangu bandi ya fa nekk ñu ci bëri ay xaritam lañ loolu moom d'accord na waaye mën na am dañ ko takkal waaye defu ci dara léegi li ma bëgg ndax di ngeen ma ko mën a may léegi moom sama xarit est-ce que di ngeen ma mën a may ma wéetoog moom waxtaan ak moom ngir ma gën leen a dimbale ci enquête bi ndax mën naa fen ñëpp ba mu des man noonu inspecteur bi daal di bañ na ko loolu yoon mayuñu ko waaye kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo yoroon enquête bi daal di waxtaan ak inspecteur bi ne ko est-ce que duñu may waaji loolu parce que waaji boo waxtaanee xaritam bi gis naa ne amul intérêt pour nëbbuñu ndax ndaw soo suñu kidnappé woon jabaram la kon faaw rek bu fekkee waaye sa waay avoué na dinañu ko wax te loolu dinañ yombal enquête bi noonu mu ne waaw loolu day xalaat la ñu ne ko léegi dinañu ko tijji boole leen ci benn chambre ngeen toog waxtaan loolu dinañ la ko may léegi dañuy may waxtu sàngam fekk ñu pause dinañ ko mën a génne ngeen gisee noonu dem ba daal di fay yendu toog fa ba waxtu woowu jot bi waxtu woowu jotee ñu daal di tijji ki nga xam ne mooy Ars dugal ko ci chambre boobu mu toog fa lu yàgg mu tàng jër kenn newu fa noonu nag ñu daal di woo Demba ne ko mën nga ñëw noonu la ñu tijjilee Demba bi Demba duggee nag lañu ubbi fenêtre yi ngir mu féex nga xam ne moom Ars sax gars yi respecté wuñu ko dañu ko jàppee ab déviant defkat lañ ko jàppee moo tax ñu tëj ko ba noppi daal di tëj fenêtre yi tàngoor bi di ko bëgg a rey waaye Demba bi nga xam ne moom libre na yoon toppee ko dara bi mu duggee dañoo tëjji fenêtre yi mu féex ñu tëj leen ci biir ñoom ñaar ba noppi nag di leen déglu maanaam bàyyi loo xam ne ci biir ñoom bu ñuy wax dañu leen di dégg Demba ne ko mon frère dama bëgg ñu waxtaan mësuñoo am nëbbante man ak yow te yàgg nañ lool depuis xale ñoo ngi ànd problème bi benn bi mosoo dox sama diggante ak yow affaire yu jigéen la te boobu Aïcha mi moo ko waral ak xale bu jigéen boobu di ummi nga bëggoon ko te defe naa ne loolu jeexoon na ba pare te gis nga sama yaay fi mu la tegoon doom la jàppee gis nga bu baax sunu yaay yi niñ meloon ak niñ doon àndee. yéen waa Sénégal tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudoss Faye tradipraticien da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti prostate fibrome ak yeneen cay xeetu tawat day faj itam ci wàllu alxuraan yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax yéen ñi am jafe-jafey liggéey yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey daf lay dimbali seet nag yemu cee kenn foo mën di nekk Sénégal ak bitim réew da ngay jokk ak moom rek ci téléphone mu seetal la wax la say sarax ak lan moo lay saafara ci wàllu tradipraticien kenn mënu ko ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk tuxuwul benn adresse rek la am xam ngeen ni kon la muy def wóor na ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77
489 98 40 77 489 98 40 Serigne Abdou Khoudoss Faye jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko yàlla may ci ay kéemaan mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan ni ki itam faj ci wàllu alxuraan 77 489 98 40 ngeen jokkoo ak Serigne Abdou Khoudoss Faye seen jaaxle tàqaliko ak yéen. kon daray woor ak caaxaan warul lox suñu diggante te say waajur bi mu génnee àdduna xam nga bu baax sa situation famille say frère rek lu bëri ci sa membre famille yow yaa leen di jàppale say frère daanaka yaa leen yor te bu risque sa vie ci bañ a wax dëgg ñii di la fi téye nga fi yàgg say njaboot dina ci jafe-jafe ak i problème waxtu yi war na la fekk nga am soxna ba yori doom comme man te man sa nawle laa te lépp loo xam ne yow mbañeel la wala een la bu dox sa diggante ak Aïcha dafa war a jeex te waxoon nga ma ne ma jeex na ndax soo bañee doomu jàmbur te muy sama jabar ndax bëgg nga ëllëg nga am jabar sa frère yi di ko bañ di ko xeex di ko indil jafe-jafe defe naa loolu bëggoo ko kon nag li ma bëgg mooy nga wax ma dëgg bi lan moo dox sa diggante ak kidnapping Aïcha bi ndax da nga ko yëgoon wala da nga ci xam dara wala sa loxo daf ci laale noonu Ars daal di sëgg ba mu yàgg mu siggi daal di jooy na ko Demba man de am naa mbetteel lool foogoon naa ne ku nekk dina xalaat lii ci man moom ne si yow gis nga gang boobu noonu man gëm naa ne sax seen yoon nekku ci affaire bi ndax yaakaaruma ne yëg nañ ko suñu gang koñ boobu yaakaaruma ne yëg nañ ko ndax gaa yooyu ñëpp samay frère lañ ñëpp samay waay lañ lu ñu def ak lu ñu dugg dama koy xam waaye affaire kidnapping Aïcha bi yëguñu ko sax lii dama yaakaar ne coup monté la boo xam ne dañ ko def ngir takkal ma ko yaa ngi doon dégg Aïcha doon wax naan ummi di tudd ummi déggoo yoolu mais loolu ñoom defuñ ci enquête jéemuñ cee laaj ñuy jéem maa takkal te amuñu benn preuve ci man léegi ki ñu wax ne moom moo wax ne man ci laa bokk te xam na ma kooku lañu war a andi ma xam kan la mais tur bi ñu ma jox man xaw ma ko suñu gang koñ bi amu ci ko tudd noonu commencé di lay di expliquer di wax di jooy Demba nag jaaxle daal ne man de wax dëgg yàlla li ma gis nii Ars yaakaar naa yoonam newu ci yaakaar naa ne Ars laalewu ci taqewu ci waaye nag li ma jaaxal mooy police moom bu demee ba tee la yaa quelque chose Demba daal di wax loolu ci xelam jamono yooyu Ars moo ngi expliquer rek di jooy rek Demba ne ko baax na frère dégg naa li nga wax léegi maa ngi lay jégalu bu baax suuf dama bëgg waxtaan ak yow rek dama bëggoon xam rek ndax gis nga man faw ma xam lu leer ngir mën cee jàpp dinaa ci jàpp nag incha allah dinaa waxtaan ak inspecteur bi ngir ñu jéggal la bàyyi la lu may mën dinaa ko def lu ma mën dinaa ko ci def ndax yow doo ci dara noonu Ars daal di jooy ne ko Demba loolu rek nga war a def ndax fii ñu ma téye nii day fitna gu ne ñoo ngi ma koy teg dañ may woo di ma laaj su ma leen waxee dëgg léeg-léeg sax dañ may mbéj noonu ndeysaan Demba daal di yërëm Ars lool nag rongañam génn noonu Demba daal di génn bi mu génnee wax ak ñoom ñu ne ko kii moom duñ ko mën a bàyyi ndax élément bu am solo la yow nag su la neexee nga gëm waaye ñun moom dañuy liggéey te yoon lañuy liggéeyal kon dañoo war a topp yoon. Demba bi mu ñibbee mu waxtaan ak Aïcha lépp lu xew Aïcha tamit daal di jàpp loolu nga xam ne moom la Demba wax ndax nag Ars yoonam waru cee nekk vraiment affaire bi muy am yëgul tinul kon nañ koo tuumaal loolu mooy li Demba jàpp Aïcha tamit jàpp loolu te loolu li war a nekk nag. noonu lañu woyalee woon seen nekkin jamono yooyu Ars moom ñoo ngi ko téye mu ngi ci loxo yoon ay mbokkam jaaxle lool ay frère am ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jege Demba di fa dem di waxtaan ak ñoom di leen taxaw comme bu fi Ars nekkul ginnaawam nu mu leen war a taxaw ndeysaan ñu nekk ci loolu Demba dem na sax bay liggantil Ars avocat ngir ñu bàyyi ko ndax téye gi ñu ko téye vraiment du yoon ndax Ars taqeewu ci laalewu ci waaye ki nga xam ne mooy Aïcha moom waxtu wu nekk mu naan ko Demba ummi moom wóor na ma ne ma loxoom takk na ci ndax téléphone beeg montre bi moom maa ko xàmme souvenir bi day ñëw sama xel noonu Demba ne ko loolu de bu doon sama sago nga génn ci ba set wicc ndax man jàpp naa ne ummi mi su doon laale na ci konoon montre boobu ak
téléphone boobu dina ko changer di ko andiwaat ci sax si dama ragal ne da nga am jafe-jafe rek sa biir xel ndax gis naa ne léegi am na changement bu rëy bu ne ci yow bi ñu jógee ci accident bii nga xam ne mu am gis naa ne bi nga defee sa avortement ba léegi da nga am changement noonu Aïcha daal di xool dem ba ne ko waxi avortement bi bëggatuma nga koy wax commencé nag di mer dem ba ne ko maa ngi jéggalu Aïcha nag ndeysaan mel ni ku traumatisé wu koo xam ne daal dafa am lu changé ci xelam des fois dafay mer lool day toog benn place du nangoo wax ak kenn ba loolu jeena ba jaaxle woon na ci jamono yooyu ki nga xam ne mooy Aïcha moom dem na seen kër jël lu bari ci ay bagages am ay yéreem yu baree bari donte dañoo tëjoon seen kër ndax dañoo nekkoon ci yoonu tukki waaye lu fa bàyyi woon ci bagage yu bari Demba daf koo jëlee andee ko ci seen kër ñoom ndax Aïcha léegi dafa nekk kër ñoom Demba léegi dematul seen kër Demba téye na ko ci kër gi ndax kër gi léegi kenn nekkatu fi ndax seen yaayam génn àdduna papa ji niki noonu te Aïcha papa ji téyeloo na ko Aïcha jàppaloo na ko Aïcha yaay ji tam jàppaloo na ko Aïcha ba loolu taxoon na Demba ci boppam daal di bàyyi Aïcha ci kër gi ndax soxnaam la ñu mën a nekk ci kër gi di dund ak Jaynaba moom itam ñu nekk ca loolu teewul nag Demba moom moo ngi yéeg di wàcc di dox ay jéego yu taratar ngir jàppale xaritam boobu nga xam ne mooy Arsa ci téye boobu nga xam ne téye nañ ko waxtu wu nekk muy jàppale Arsa ci avocat yi ak di yéeg di wàcc ndax jàpp na ne téye gi nga ko fa téye daal amul benn njëriñ dañ koy tardeel ba noppi di ko indil ay jafe-jafe ak i fitna te moom yoonam nekku ci taxewu ci laalewu ci nga xam ne léegi Arsa am na fa une semaine boo xam ne ma nga ci loxo yoon ba mujj gi policier bi nga xam ne moo yoroon enquête bi daal di gis Demba daal di gis Arsa boog wax ak moom ne ko sëñ bi yow yaa ngi foowee sa bopp gis nga suba moo la fi defee incha allah rabbi ñu defeere la bu ko defee def la mandat dépôt yóbbu la prison muy guddi bi ngay njëkk fanaan prison ndax sa dossier yi dañ koy yóbbul procureur te foofu boo fa demee directement prison lañ lay yóbbu li gën nag lenn képp la mooy nga wax ñu dëgg même boo fekkee yow bokkoo ci sax waaye xam nga am nga ci ay complice ndax li tax ñu téye la du hasard éléments yi ñu dajee yëpp yi daje ci yow moo bari faw nga wax dëgg ci su ko defee ñu mën laa bàyyi nga dellu ci sa waa kër waaye soo waxul dëgg ji danañu la fi téye te di nga sonal sa bopp sonal say mbokk sa xarit Demba ak lu mën a xew yërmande ji ñu gis mu am ko ci yow jàpp nañ ne même boo waxee dëgg su dee da nga ci laale sax moo mën na laa jéggal ndax njuum mënta ñàkk nit ku ne day juum waaye nag lu toll ni kidnapping bu ko nit defee ñu téye dossier yi war koo régler te kiñ téye moom mu ne yow laale nga ci mais faw nga seetal sa bopp su ko defee yow ñu xam ne taxoo ci laale woo ci li nga xam nga wax ko ndax am na loo ñu waxut ñoo xam nañ ne am na loo ñu waxut moo tax ñu téye la fi noonu lañ ko sonal ko ba nga xamee ne moom Arsa xam na ne bis ni ki tey su fi fanaanee su xëyee dañ koy defeere noonu nag la Arsa daal di fexee gis benn élément mu wool ko inspecteur bi mu waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu noonu nag jamono yooyu Demba jaaxle na trop ndax yàggaay bi nga xam ne Arsa yàgg na ko foofu ñu téye ko te amuñ ci moom benn preuve ba ci Aïcha sax loolu metti woon na ko ak Jaynaba yëpp waaye dañoo jékki-jékki policier bi daal di woo Demba daal di na ko sa xarit bi de dañ koy déféré il faut nga lijjantil ko avocat wala nga ñëw tribunal ndax dossier yam yóbbu nañ ko fi nga xam ne mooy ci procureur bi ndax mujj na avoué mujj na wax waaye nag moom complice la bokkul nag ci kidnapping bi waaye ki nga xam ne moo orchestre kidnapping bi benn exam la maanaam ku mu doon génnal la ñu bàyyante kooku ñëw waxtaan ak moom daal di koy chantage jox ko boppam ne ko dama lay jox sama bopp ak xaalis bu takku ngir nga jàppale ma nga coopérer ma sa gang bi nekk sa koñ ngir ñu kidnappé diw moom yëgoon na kidnapping bi waaye neex ko woon bañoon na nag mais dafa dem ba ci biir mu d'accord woo xale bu jigéen boobu moom ci boppam
moo ko booleeg ñi nga xam ne ñoo kidnappé Aïcha ba noppi itam moo leen doon wax plan bi ñu ko doon defee waaye nag moom au début d'accord ci woon waaye nag bokk ci waaye complice la ci xamoon na li xew xale bu jigéen boobu nag ummi la tudd mooy xale bu jigéen boobu sa soxna si Aïcha doon accusé naan ko montre bi nga takk ak téléphone bi nga yor kooku moo def affaire yi actuellement nii may waxee yow jàpp nañ ko jëlee nañ ko këram ba indi nañ ko ci commissariat bi dem ba daal di ne allahu akbar daal di tiit ne lu ngeen wax nii ca yàlla dem ba daal di am mbetteel bu rëy rëy mu nekkoon lu doy waar lool. fi nañ yemale épisode 22 bi ñu jox leen dig daje épisode 23 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.